Alors, messieurs, dames, il est parti de rien. Sans doute, il fait partie de ces meilleurs animateurs de sa génération. L'homme se nomme tout simplement Bifa de la RDV. Nga xam ni actuellement depuis mu nekk ci milieu bi nga xam ne moom moo di showbiz, il a su s'imposer côté animation. C'est un animateur très connu sur la toile. ñëpp xam nañu Bifa parce que jot na côtoyer, je peux dire, les grandes chaînes de télé, mais aussi les grands sites internet yi nekk ci réew mi. Bifa mi nga xam ne c'est le digne fils de Rufisque. Bifa mi nga xam ni moom mooy doomu réew mi. Bifa mi nga xam ni jeune entrepreneur la ak soxnaam ñu fekk ko nag ci bërëb bu bees bi nga xam ne ci la ubbi place restaurant boo xam ne mi ngi tudd Géladal. Géladal mi ngi situé wu fi nga xam ne moom moo di Sacré-Cœur 3 ci VDN bi côté Tali Pape Diop ci côté parking bi nga xam ne moom moo di Jeep. Mon frère Bifa maa ngi lay nuyu, c'est très normal nga woote presse bi ñëpp ñëw wuy ci la parce que ñu si bëri say collègues lañu. Alors lan mooy sa premier mot après bi nga ubbee sa entreprise bi nga xam ne moom moo di Géladal. waaw Diane maa ngi lay sant di la nuyu di kontaan bu baax a baax vraiment ci téléspectateurs ak internautes yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan partout au Sénégal ndax bu ñu ne Feeling Dakar wax Wassare wax 360 digital d'où mon ami mais surtout toi aussi mon ami mon frère Diagnar mais aussi sama télé bi nga xamante ne ni foofu laa nekk ñu gën ma fa ràññee muy RDV di nuyu bu baax a baax Bibi mon ami di ci jiite sama kilifa yi nga xamante ñoo fa nekk muy Jean vraiment mu nekk nit ku baax. di nuyu aussi bu baax a baax sama directeur muy ISO mais aussi di nuyu aussi bu baax a baax sama PDG général ndax moom laa koy wax à chaque fois moom itamit muy Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax mais Diagne di sant bu baax a baax sama wayjur Sall Ngari maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama famille yëpp parce que man aw ma benn yaay man sama waa famille yëpp sama yaay lañ waaye tamit ma am beneen yaay bu mat yaay ndax yaay laa ko owee ndax jigéen bu baax bu la dimbalee taxawu la kooku yaay la quoi tu vois ndax toll na si ay moment yoo xamante da ngay toog ak sa jabar nga nekk di tracer ay projet wala sax nga am sa jabar muy dëkk di xuloo subaax ngoon guddee bëccëg mais vraiment sama jabar nekk na nit koo xamante ne nii ku bëgg sama yokkute la quoi tu vois nekk na koo xamante ne à chaque fois il essaye que tout le temps mooy nekk ci kanam te nekk naa ndaw xale la tu vois mais vraiment yàlla dugal na ma si ay loxo yu wóor yoo xamante ne nii comme ni ko sama xarit bu Sité di waxee si ay loxo yu wóor laa nekk jamono ji très sérieusement alors mu nekk ku baax muy Ndeye Fatou Gueye muy Fatima c'est une diva que j'admire énormément et je la remercie à travers seen télé yi nga xamante ne vraiment dootuma ko site internet mais Diagnar yow nit nga koo xamante ne nii vraiment tu es partout et vraiment c'est un plaisir d'être là en plus di leen présenter sama produit bu bees bi nga xamante ne nii mooy Géladal. D'accord alors wax naa ko tout à l'heure si sa génération bëriwul ñu ciy créer entreprise yow ci sa génération yow yaa njëkk a créer li nga xam ni moom moo di restauration métier bi nga nekk muy animateur di def rajo ak télé ak site internet loolu mooy sa choix wu nga ubbi restaurant pourquoi restaurant. waaw dañoo tëjji resto parce que man du ma ne am naa expérience ci affaire cuisine mais am naa expérience ci wàllum togg tu vois wàllum comment dirais-je maanaam gérer entreprise waaw parce que quel que soit le fois je suis parti de rien ma daan organiser ay événements je mène Urban Show organiser aussi tamit gala de la jeunesse de l'entrepreneuriat et du leadership bi mooy 4e édition bu ñuy def édition de 30 décembre bi kon am nañ ci expérience boo xamante ne nii vraiment xam nañ comment nu ñu entreprendre tu vois xam nañ aussi tamit comment faire pour créer des emplois donte ay jeunes lañ waaye aussi tamit dañoo dox parce que l'expérience c'est l'ensemble des choses vécues te aussi dafa nekk loo xamante ne aussi da nga ci gëstu sababu ci ngir mu mën la apporter dara Géladal nag dafa nekk concept boo xamante ne nii dañ ko andi Sénégal boo déggee Géladal mooy j'ai faim ci français olof naa kan dama xiif muy Géladal mu nekk concept boo xamante dañ ko bëgg insérer biir Dakaru Njaay Diagne dañoo nekk Tëngéej nekk ay ndaw Waliyaan si fii si biir dëkk bi waaw séminaire lu bëri yow xam nga ci dara ndax max yow ñoo dëkkandoo Tëngéej di xostu tey c'est pas donné à tout le monde nga ñëw Dakar fii doon fi li nga fi doon yombul te xam nañ Tëngéej mu nekk dëkk boo xamante ne dëkku ndaanaan ndax ku ñëw Dakar fii ndaanaan nga fii doon et que ñu tijji ay Géladal parce que ñu ngi préparé Géladal bi nekk Sacré-Cœur ñu ngi préparé Géladal bi nga xamante ne mooy tijji Cité Keur Gorgui ñu ngi tijji Géladal Thiès ñu ngi tijji aussi Géladal bi nga xamante ne moo nekk Tëngéej kon ça veut dire que pare ñu pour tijji pour def ay entreprises yu ndaw rek dañoo bëgg a def ay Géladal nekk partout au Sénégal tu vois mais aussi di si remercier sama belle-sœur Maron moom sama rakku jabar la très sérieusement bokk na ci ñoo xamante ne aussi tamit ñooñu gën a may doole ndax des fois di nga takk jabar waa famille sonal la mais man famille seen papa mu ngi Italie
mais très sérieusement su ma bëggee entreprendre war def lii nii c'est à travers ces deux là muy deux battantes Diagne et que Gela daal bëgg naa mu wër Sénégal. comme ni Bires Doré ak yeneen restaurants yi wëree Sénégal pourquoi pas Gela daal parce que doomu réew mi ñoo ko créé te yaa ngi ci projet boobu noonu bientôt di nga def inauguration beneen restaurant yàlla na nga ci yegg ak jàmm te nga am ci plein succès mais sa relation ak sa soxna wax nga ko tout à l'heure nit dina am entreprise di ko créer mais da ciy waxtaan ak soxnaam rek mu conseil ko après soxna si moom day toog kër ga mais yéen ñaar yéen a nekk ci projet bi ngeen initié ko ngeen ciy liggéey ensemble lan mooy seen secret yéen ñaar. Au début c'était difficile parce que dañoo waxoon dañuy tijji yeneen structure mais on s'est dit que on est à Dakar te jot amatul famille kenn toogatul mais pourquoi pas ñu jéem a essayer restauration donte ñun nekkul sax suñu domaine mais ñu toog waxtaan ci depuis des années parce que di an yoo xam ne tijji naa ko presque 2 mois maa ngi nekk ci construction bi et tout ça mais parce que temps bi ma jëloon yooyu yëpp dama doon gëstu xoolaat exactement mais nit ki ku deful rek maanaam ragal rek mooy hésiter waaw et que l'oiseau petit à petit l'oiseau fait son nid quoi ndànk rek lépp day ñëw quoi raison pour laquelle on s'est dit que pourquoi pas ñu def ko et que alhamdulilah ñu ngi commencé di insérer Gela Dal fii et yeneen Gela Dal aussi tamit mu ngi ñëw quoi. adresse su Gela Dal bi contact yi plat yi ngeen di def bëgg naa nga jox ma renseignement wu lépp ci Gela Dal. waaw Gela Dal nag ñu ngi fii H24 parce que non seulement que dañoo bëgg di servir suñuy population à chaque fois bu ñu xiifee rek parce que tur bi moo wuyoo noonu Gela Dal j'ai faim te ku xiif da nga war a lekk automatiquement da nga war a lekk moo tax ñu ne avec Gela Dal retrouver toutes vos envies dans un même endroit maanaam endroit bi boo fi ñëwee lépp loo soxla da nga ko fiy fekk. doo ñëw maanaam ñun la lii amul. non te lépp à chaud la ñuy def. waaw fast food restaurant traiteur képp ku soxla wàllum traiteur foo mënti nekk. maanaam gis nga tey boo gisee sax tey lu tax mu xaw a xat nii parce que dañoo am yeneen yoo xamante ne nii waaw dañoo am yeneen yoo xamante ne dañu ko war a def mais très sérieusement képp ku fi ñëw loo soxla waaw c'est disponible. Maxul Saalum sax am na. lépp loo soxla lépp place sénégalaise lépp te jaañaar xam nga da ngay dégg ay jolof ci ak yooyu mais andi naa boo ci fii am na ay ginaar. am na ay ginaar yu saf yoo xamante ne ay KFC yu saf foo toog. yu ñu roof nekkal Mali sax dama la koy livré. yu saf ba ca yexe ba. yu saf sàpp. booy am nga concurrent fii de. man te ngeen laa dëkk. nga fàttali ne toog waaw. waaw mais bon je me dis que gis nga ñaari xol bu ñu àndee. loo bëgg a def da nga ko def. boo respecté sa wayjur respecté say àndandoo bañ a changer. reste toujours toi-même. gis nga les gens se disent clairement que ouais, c'est un animateur man je suis un animateur mais man li ma gëm mooy animateur buy animé bokk ci dëkk bi. man dama bëgg a bokk ci dëkk bi dama bëgg a bokk ci ñi ñuy tudd ci dëkk bi te yàlla rek a xam ndax yàlla mën a wàcc leen seen bopp ma yéegal leen yàlla nañu yàlla gën a yéegal ñun ñëpp Diagne te lépp lu ñuy séntu en tant que jeune ñu def ko réew mi am na liggéey ça dépend ni ngay liggéeyee ça dépend li nga bëgg a liggéey mais vraiment réew mi am na liggéey te yàlla nañu yàlla dolli sutura quoi ba ndaw bi nga xamante ne moom ñuy seetaan même boo ko amul sax yàlla na ko yàlla defal quoi ndax bu ñu xaar dara ci état tu vois parce que c'est l'effort qui fait le fort et le fort apporte la force et le tout-puissant est la force forçante qui force et qui déforce toutes les forces. waaw macha allah jox ma numéro yi nga xam ne ñi bëgg a commander dañ ciy woote. waaw da ngay boo leen ootee di ngeen jot directement Fatima moom muy 78 585 52 10 wala ngeen oote si 77 622 68 32 fépp foo leen mën si nekk si Dakar dañ leen koy livrer. jeex na non presse bi sax ñun am nañ léegi restaurant parce que bu suñu naaw la ubbee restaurant moom presse bi yëpp muy rajo muy télé muy site internet léegi fii mooy seen kër wala yeneen Gela Dal yi nga xam ne yaa ngi koy ubbi ci yeneen régions yi ñu gërëm la frère bàyyi la nga tàggatoo. Diagne di la gërëm yow ndax communication Gela Dal yëpp yow yaa ko yor yow lañ teg sa loxo yow wax Rasoul waa Wasaare ñoom ñoo yor communication bi ak waa Feeling Dakar surtout Diagne ak Rasoul man man yéen laay topp man boo leen jigoon yàlla na leen yàlla yóbbu TFM fépp fa leen mënti nekk média yu gën a mag du mën a TFM rek mais bëgg yàlla na leen yàlla yóbbu si média yu mag yi parce que Sénégal bëri na ay média yu mag yàlla na leen fa yàlla yóbbu si jëmmi Nabil Moustapha parce que vous êtes des amis vous êtes des conseils et que di nuyu aussi tamit Alburax di nuyu aussi tamit Saliou suñu team bi nga xamante ne mooy team nawle yi vraiment di wax tamit képp kuy animateur bëgg a ñëw si team nawle yi contacter Diagne parce que nous sommes des jeunes yoo xamante ne suñu ambition mooy ñun tey bi faa day créé suba Diagne day inauguré gannaaw suba Rasoul day inauguré parce que ñun conseil lañuy doxee te ci biir képp ku lu waaye war a def rek jàppale ma lu ma wax rek Diagne moo ko wax lu Diagne wax rek Rasoul moo ko wax lu Rasoul wax rek Alburax moo ko wax kon vraiment Diagne maa ngi lay nuyu bu baax yow mi nga xamante ne yaa Rasoul yéen a yor communication bi et vraiment c'est un plaisir vraiment. merci beaucoup kontaan nañu ci yéen donc mbokk yi ngeen woo ko ci numéro boobu pour ngeen mën a paati seen ay commandes jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi tax na ñoo ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégte kontaante comme ni ñu koy defee à chaque fois tey nag bis la ci biir bés yi xam ngeen ne ñoo fii Sacré-Cœur 3 ku ñu fekk ci tey mooy suñu xarit
l'animateur bi nga xam ne nii kenn dootu ko présenté Sénégal mën nañu ko defee l'animateur bi nga xam ne nii moom moo indi lu bees si li nga xam ne nii si métier animateur la ñu gën ko xam si Bifa c'est notre frère mais encore une fois c'est notre ami Bifa waaye tamit taxaw ki nga xam ne nii mooy Jimbori ñu fekk ci nga xam ne nii mooy ouverture fast food waaye tamit resto bi nga xam ne nii Bifa ak kii di soxnaam ñoo ko ibbi donc ñoom ñaar c'est couple nice na mais en tout cas bu ngi si bërëb bi tamit ngeen xam ne bërëb bu am solo la waaye bërëb tamit bu rafet la macha allah te lu muy jaay nu mu neexee ñoom ñaar couple bi noonu rafetee asalaamaaleykum. Jimbori ma lay nuyu. non maa ngi lay fay maa ngi nuyu képp ku nga xam ni teew nga ci restaurant Cela Dal xam nga te Bifa ubbi ko ànd ak soxnaam yéen ñëpp ma leen di nuyu ak kull ko xam ni teew nga fi xam nga ñu lay sàggal di la gërëm parce que Bifa aussi nekk na loo xam nekk na nit koo xam ni lépp lu mu def ñëpp a ci war a teew man nag dafa nekk koo xam ni dafa tey jii su ma nekkoon nit normal Bifa dafa bokk ci man depuis temps boobu amul soxna amul dara yaa ngi dégg nekk na xale boo xam ni neex na conseiller et puis xam nga àddina li gën a am solo moom la def parce que bu njëkk ba nga baal ma ci wax ji ku daan takk jabar ku daan takk jabar da nga ci daan taamu ay na taat bi rëy ak na rafet ak yooyu léegi boo gisee sëy yu bëri di tas parce que léegi soxlaatuñu borom taat bu rëy borom xel mu rëy lañ soxla yaa ngi dégg bu amee soxna nag soxnaam nekk ak moom ba pare ñoom ñaar ñu ànd di liggéey seen sëy yàlla na mel ni sëy Faatumata Bintu Ba ak Aliyu wax dëgg yàlla parce que liggéey rek a wóor vraiment liggéey moom mooy li wóor loo mën a nekk ci àddina lu dul liggéey xam nga yàq nga ko daal wax dëgg waaw. boo ko conseil bi wax moom ak kii di femme mu yaa di ànd bokk maanaam di boole seen doole. li nga xam ne nii c'est rare ñu gis ay jeunes yu mel ñoom di ko ibbi alors motivation boobu dama koy joxe pour yow. xam nga Bifa boo seetee ci biir émission noonu la mu samel nit la ku gëm ay création gëm ay projet affaire yooyu parce que saa boo dajeeg moom danaan lii laa bëgg a def si xale xam nga waaw entrepreneur la quoi c'est-à-dire bi mu ko defagul si xelam ak waxtaanam yëpp saa boo waxtaanee ak moom si développement lay wax chaque jour même su fekkante ne dafa invité nit sax da ngay gis ni ñi muy invité yëpp si loolu lay continuer di wax li ngay wax nag boo ci jiitoo mais neex na parce que li tey jii xoola nit ki soo bëggee xam ni mu mel koo gis nga émission yi nga gis ci télé yi yëpp ñi koy def lu ci ëpp ci boo seetee ci booru émission bi muy def moom am na ci tuuti loo xam ne nii moom jikkoom la quoi moom nag jikkoom nekkul woon lu dul di woo ay nit di leen invité di wax ci développement tey jii bu toogee ba ubbi restaurant Cela Dal ñun bu ñu sañoon mu dali waaw gars yi nañuy ñëw wax dëgg yàlla di fi ànd di añ si te comme Bifa ubbi na restaurant Cela Dal ñaan xoola mayatuñu kenn mu xëy këram joxe fa dépasse ñu fay togg añ ak reer ñu doon togg añ ak reer nañ bàyyi añ ak reer yi ñuy joxe seen kër ñëw si restaurant Cela Dal bi di fi jënd di lekk parce que am na ñoo xam ne seeni soxna mënul togg xam nga togg gu naqari day rey nit. soxna Bifa mën na togg moom. non mën na togg sànq ceebal biita ba laa fi ñam xam nga ceebal biita ba. mooy ban xaw la mooy boo ceeb yoo xam ne dañ la koy tegal nga ne naa ñam bii rek te jóg mooy biita ba bool bi ne pang sànq moom laa fi lekk. wax dëgg yàlla moom laa fi lekk yow it moom nga fi lekk. wax dëgg yàlla moom non daañ naar kay añ dëgg la def dafa añu fukki fan. añu fukki fan waaw. alors comme nga waxee ubbi nañ li nga xam ne nii moo nekk Cela Dal alors tey jii nii boo doon conseiller ñoom ñaar couple bi ban conseil lay doon. non conseiller bi ma leen di conseiller mooy nañu fexe waa ñiy wax mënuñoo noppi xanaa yéen tamit nag noppi leen gaañ boo leen bu ñu xamoon ni boo leen añee kenn du dégg ceeb bi neex na de day wax loo nit ki gën a noppi mooy mbel yi nii de wax dëgg yàlla man daal xam nga lu ma leen di conseiller kenn ku si nekk déglu couple chaque jour li koy yàq mooy nga déglu ko ci bokkul boo dégloo ko ci bokkul wala nga déglu ko xam ne fekkeewul biñ koy takk fekkeewul buñ koy sos rek mu tas ko wax dëgg yàlla buñ déglu kenn lii moom lu baax la nañ fa continuer nañ ci nekk wax dëgg yàlla. da ngay wax tamit star yëpp ñu di ñëw fii parce que fu mu toll nii waaw non star yi mun nañ fi ñëw di lekk mais xam nga star moom fu ñu bëri amul njëriñ
waaw vraiment lu ma bëgg daal mooy ñi nga xam ne nii dañ fi romb ak yooyu restaurant C'est la Dalle mi ngi fii nekk ci Sacré-Cœur 3 dama bëgg nag lépp lu wër Sacré-Cœur 3 bi fa ubbi na fi restaurant C'est la Dalle ku fi ñëw ceeb bu neex am na fi ganaar gu saf am na fi yëpp a ngi fi wax dëgg yàlla waaw. alors merci beaucoup. le monsieur Bifa ak soxnaam dénk wàllum communication restaurant fast food C'est la Dalle ñu ànd ceeg ñoom ci liggéey bi. d'accord lan la ci mën a fekk C'est la Dalle. waaw fii tout ce qui est restauration rapide ak repas de midi di nga ko fi fekk mais objectif bi c'est de permettre aux gens ñi nga xam ne ils font de la restauration au foyer parce que dañoo seetlu ni nit ñi si bëri ils passent plus bu ñu xëyee suba ba ngoon gi ci biti la ñuy nekk donc restauration hors foyer la ñuy def ñu proposer leen nag à l'heure du manger ñu xool zone bi on l'a choisi c'est en fait tëbuñ tëb ñëw fii parce que dañoo gis ne ci alignement bi yëpp Sacré-Cœur bi VDN bi y a des entreprises y a des écoles des universités mais amuñ fi ñun mën a lekkee loo xam ni da leen dimbali ñu ñëw takk am ko dem ñu ne nag dañuy indi offre adapté par rapport ak ñoom seen i besoin moo indi ñu style restauration rapide la c'est du fast food mais am na ay plats du jour mais li ci ëpp ay emporté la ñu gën a poussé moo tax ñu jël endroit bu toll nii nga xam ne permettre amuñu si ëpp suñu day def voilà dañ koy emporté. jus ak yooyu locaux yi. waaw am nañ jus DS marque DS bi nga xam ne c'est Fatima moom xam ne moo ko lancé moom tamit mu nekk copropriétaire u business bii nii donc di si ñaan rek yàlla def ci barke comme commencement bi la te ñaan aussi à ce que tous les en fait les banques les entreprises ak ñi nga xam ne ñi jàppale industrie entrepreneuriat ñu dugg si parce que yombul te on sait que l'État organise l'environnement des affaires mais c'est le secteur privé qui développe un pays donc bu ñu amee ay nit yoo xam ne dañoo jug di def entrepreneuriat pour indi benn créer emploi indi benn affaire de plus ci zone bi donc dafay jaadu ñun tam ñu gën leen a dooleel te xam ne dañ ko nar a étendre un peu partout à Dakar mais ñu génn biir Dakar aussi chaque quartier bëgg nañ au moins implanter benn boo xam dina mën a def relais ci zone boobu zone de chalandise bi ñu mun leen a satisfaire à tout moment loolu la te dinañ ñu retrouver sur Facebook Instagram Twitter TikTok ak Snapchat incha allah ku ci bëgg am information boo fay dem à instant T di nga gis lépp lu ñu fay def numéro yi ngay commandé les plats du jour et tu vois fast food bu disponible où te livrer quand livrer yooyu yëpp mi ngi fa incha allah. ok jaajëf.